aca final poids léger 14 décembre 2024 Petit Mbine Waly Ongué Ndiaye Junior aca arbitre xaja sifflé na ndeer den aca ada Sadimo to yago tegana fambo muzafoya Sadimo hita ambe tegana hita Sadimo to yago tegana isan xoolal ma pose arbitre Mamadou Sarr jëlal ma pose arbitre bi comme tay kando jëlal ma pose arbitre bi aca ndeysaan Petit Mbine Waly fay andoona yee den refu Ongué Ndiaye Junior arbitre bi nee na ngeen bëre ndeysaan aca ndeysaan final poids léger Petit Mbine Waly way andoona yee den refu ndeysaan Ongué Ndiaye Junior bu Balado Petit Mbine Waly Ongué Ndiaye Junior
Gande Fara Awdi ndeysaan Godi Mbine Waly Allahu akbar Godi Mbine Waly daan na Fara Awdi Godi Mbine Waly ama Fara Awdi de